ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne tey tombeek samedi 19 juillet 2025 fii ci arène nationale Albourakh Events moo ñu fi woo grand combat bi dox ci diggante Liss Ndiago ak Ada Fass mbokk yi mu bari ay combat yoo xamante ne mën nañ la cee defal jàngat bu yaatoo yaatu ndax ku mel ni Ndiaga Dollé bëre na fi ak ki nga xamante ne mooy ordinateur ku mel ni Thiatou Daouda Fall bëre na fi ak ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye ku mel ni Bouba bëri na ak ki nga xamante ne mooy Mbacke Faye mbokk yi combat yooyu yëpp ay combat la yoo xamante ni ku ci nekk ci xale yi am na loo xamante ni wane na ko commencé ko ci ki nga xamante ni mooy tey Bouba ak Mbacke Faye tey moom indi nga lépp tey moom macha allah indi nga forme indi nga lépp ni nga abordé combat bi baax na waaye ci biir combat bi lenn rek lañ ci gis mooy naagu yëg sa bopp naagu ñàkk a teg bëre bi ci yoon. ndax moment bi ngay jàppanteeg Bouba moment boobu nag yaakaar naa Bouba mu ngi cherché jàpp bi ngay cherché li nga xamante ne mooy xeex bi te ñaari mbër saa su ne bu ñu jàppantee ki ëpp avantage mooy ki nga xamante ne mooy cherché bëre bi ndax dóor bi moom à tout moment dóor mu daanu rek nga mën a def ci combat bi. kon dafay mel ni ki nga xamante ne mooy Mbacke Faye am na loo xamante ne bëri na ko ak ki nga xamante ne mooy Bouba ba Bouba daan ko Bouba nag wane na boppam ci làmb. Bouba yaakaar naa ne boole boo xoolee ñett bànkaas yi mu boole daan soq bu ndaw ñu ne déedéet nga daan Bour Sine ñu ne déedéet nga daan ki nga xamante ne mooy Mbacke Faye ñett ligne yooyu yëpp macha allah ku ci nekk am na avantage bu mu am ci làmb kon Bouba ñu ngi lay féliciter bu baax di la wax ni ñu bari ci njabootu làmb gëmuñu woon ni mën ngaa daan Mbacke Faye waaye yow sa gëm-gëm ak sa xarañte mën na laa yóbbu fu ne ci làmb te wane na ko sa xarañte wane na ko. li tax mu wane ko mooy ni nga abordé combat bi wan ni Mbacke Faye dama laa ragal te ragaluma la te ci biir loolu nga bëreeg moom xar bi nga xar Mbacke Faye muy war a génn saako yi nga indiwaat ko ci digg géew bi loolu xarañte la ñu ngi lay féliciter bu baax di la wax Mbacke di courage ñu ngi lay encourager bu baax a baax di la wax ni que ni làmb noonu la ñaari ndam mooy dugg waaye benn ndam mooy génn tey li nga waroon def yëpp def nga ko mais yàlla suñu borom moo dogal ki nga xamante ni mooy Bouba daf laa war a mën a daan na la. sa nawle moo la daan demal préparé wu ji ndax simmeeku woo kenn ne Mbacke Faye état bi mu indi baaxul kon il fallait que nga demaat préparé ju waat àndaat ak say mbokk dellu si waat ci làmb te xam ne am nga ci cër am nga ci wàll. ñaareel bi mooy ki nga xamante ni mooy ordinateur bëre na ak ki nga xamante ne mooy Ndiaga Dollé dóor ko mu daanu ordinateur mbëru simple nga mais doo mbëru dóor mbëru simple buy bëre ak mbëru dóor boo ñëwee da ngay seet sa bëre bi. defal li la ñëpp xamee mooy yooral Ndiaga Dollé jàpp ko bëre ak moom ci biir bëre bi yaa fa ëpp avantage mais ci biir xeex bi yaa ngi xeex boo xamante ne ordi baaxul xeex bi désordonné na sa garde bi baaxatul il fallait que ki nga xamante ne mooy Ndiaga Dollé ku yim lay dóor bu ci benn dalee rek mun ngaa yegg te loolu moo tax ki nga xamante ne mooy Ndiaga Dollé dóor na la kurpañ boo xamante ni tey kurpañ boobu moo yàq sa làmb ngay daw di génn mu chercher bëre bi moom it. aussi dóoraat la beneen coup boo xam ne beneen droite boo xamante ne droite boobu tey moo yàq sa làmb ñuy encouragé bu baax a baax ki nga xamante ne mooy ordinateur di ko wax préparation bi macha allah gis nañ ni lépp mucc na ayib waaye bëre bi des fois xam nga bu ngeen nekkee ci ay écurie ku mel ne nga nekk ci école de lutte Boy Niang nañu gën a favoriser li nga xamante ne mooy xeex bi ñu jàppale leen ci ñu taxawu leen ci ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy. ordinateur jàppale ko ci événement yi mu jëm mais nag ñuy encourager ñuy féliciter bu baax a baax Ndiaga Dollé diggante ma Doudou Sané bi mu ko ñàkkee ba tey diggante ma Garga 2 dafa ñëw wane boppam digganteem tey ak ordinateur mu wane boppam bu leen gis masse bi nu mu mel mais Ndiaga ci biir fecc bi yëpp mun naa def boppam comédien mais du comédien Ndiaga Dollé mbër la Ndiaga Dollé dama ko topp lutte traditionnelle mu ñëw di buuxante comme ordinateur fi muy samp bee jënam fi Doudou Sané di samp béjjën mu fay samp béjjën moo tax saa yu jëlee mbër yi nga xamante ni ñoo gën a tëj ci làmb naan faalewu ma leen parce que dóor bi moom sóoraale na ni am na ay gauche droite yoo xamante ne baax na ci moom te war na ko mën a dimbali ci combat bi kon tey noonu la bëree ba daan ki nga xamante ne mooy ordinateur ñuy encourager ordinateur bu baax di ko wax ni làmb noonu la di féliciter di Ndiaga Dollé di ko wax ni nag fi mu toll nii ñiy rëcc ci njàng gi yëpp di ñëw mën nañ leen a jox Ndiaga Dollé waaw parce que moom mu ngi def ay preuve tey mu ngi bëre ay Gris 2 mi nga xamante ni kenn waxul wax yi Gris 2 kan lay bëreel ñu ngi koy wutal adversaire Gris 2 Ndiaga Dollé combat bu neex la Ndiaga Dollé
ak ki nga xamante ne mooy Zambala combat bu neex la parce que Ndiaga Dolé ñi ko fi bañ ñëpp moom bëgg na moom mu ngi bëre moom mu ngi def ay preuve te mbër fii ak mu ngi bëre di bëre ay ndaanaan di def ay preuve ci làmb jaadu na mu bëre Ndiaga Dolé doomu dàngu ba tey combat bu neex la ñoom ñooñu ñëpp mën nañoo bëri kon Ndiaga Dolé def na preuve am ci làmb mbokk yi ñu ñëw ci combat spécial bi Thiatou Daouda Fall Moussa Ndoye dafa mel ni Moussa Ndoye li ma ko waxoon diggante ma Mbaye Guy gi dégg na ko ndax Moussa Ndoye daa bëreeg Mbaye Guy gi daan ko di zible fii ma ne ko waroo zible Moussa Ndoye Mbaye Guy gi nga daan Mbaye Guy gi bi nga daan ci làmb yaa ko jiitu ci làmb te sa carrière làmb yéen ñaar lancé bi nga am ci làmb Mbaye Guy gi amu ko boo daanee Mbaye Guy gi examen la boo xamante ne Mbaye Guy gi échec na ko waaye yow taxul nga war cee ndamu waaye ginnaaw ba mu dellu see dafa tourné waat jëlaat beneen xale bi muy Thiatou Daouda Fall Thiatou Daouda Fall dinañ taxaw waxtaan ak yow kaala gi tar naa yegg lool ci bopp te kaala gi dafa war a toog ci nit ñi bu baax a baax a baax dëju ci ba nit ñi yëkkati ko yóbbu ko ci bopp mais kaala gi bu ko yóbbu ci bopp loolu wax la ci comportement avant combat wax la ci comportement Thiatou Daouda Fall avec la presse wax la ci comportement Thiatou Daouda Fall ni muy bëree ci biir làmb Thiatou il faut que nga wàccaat tuuti xam ni yow mbër nga sa mag les 2 dafa am lu mu liggéey ci làmb échec ci nga war koo mën a yóbbu fu kawe sa papa Daouda Fall am na lu mu liggéey ci làmb te yow tuut bi nga am ni bi ngay am les 2 amu ko les 2 bëri na ay combat tey nga dee yu bare wane ci xarañteem wane ci boppam te teewul mu yéeg mu génn léegi nag yéen génération boobu da ngeen di bëre ñaari combat yéeg ndax boo xoolee diggante bi la Kaaw Gourdin daane fii ci kalaaf bi nga génn ni nga bëree am qualifié 2 ni nga daanee qualifié 2 ni nga yéegaatee ni nga bëree ba combat bi weesu nga daanu sa diggante ak ama neex dellu si waat fii tey am ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye daal la c'est normal Moussa Ndoye daal la ndax ni nga abordé combat bi benn baaxul ñaareel bi mooy du ngeen ay adversaire de taille promoteurs yi tamit aussi ñu ngi leen di wax ñuy xoolaat xale yi bu baax a baax adversaire yi ñu leen boole Moussa Ndoye face to face bu mujj bi nga def sa diggante ak Thiatou Daouda Fall la amateur yi ñu bare découragé xam ni Thiatou Daouda Fall amul sens ci combat bi dëgg la amul sens ci combat bi ndax lii rek la mënoon def mooy xeex loola juum loola ci biir xeex bi jël sa coup nga bëree bu bon moom Thiatou Daouda Fall mu daal la mais Moussa Ndoye da laa liir ci lépp nga xeex mu liir la ci xeex nga bëre mu jàpp la suruxal la jaaral la ci suuf wër la ndomba dajj la bëre ak yow bëre bu rëy daan la kon ñu ngi lay encouragé bu baax Thiatou Daouda Fall di la wax ni demal continuer say entraînement dellu siwaat ci làmb ji xam ni yow xale nga mën ngaa bokk ci làmb war ngaa mën a am dara ci làmb yow kon dellu siwaatal bu baax a baax xam ni nag vraiment nañ la jàppale waat nañ la indiwaat mais nañ la joxaat surtout say morom nga bëre na nga bëre ñi nga tollool taay na nga bëre ñi nga tollool dayo na nga bëre ñi nga xamante ne yéen a toll bëre mais Moussa Ndoye dalaa sutoon ci bëre raw la ci bëre bu baax a baax dalaa raw ci bëre lu bëree ba Moussa Ndoye dalaa gën a mokk bëre lu baax bëri kon góorgóorlu waatal bu baax ñëwaat ci làmb ñuy félicité bu baax Moussa Ndoye di ko wax ne nag fi mu toll nii il est temps nga jël ci kaw Moussa Ndoye war na mën a bëre ak Alioune Seye 2 combat bu neex la combat de taille la combat de rêve la boo xamante ne revanche boobu àdduna bépp ñu ngi koy xaar Moussa Ndoye ba tey mën naa bañ a génn géejuwaay Moussa Ndoye fils de Balla combat la bu neex ñoom ñaar mën nañoo bëre Moussa Ndoye mën naa bëre ak ñooñ Moussa Ndoye nag fi mu toll nii ay Liss Ndiago ay Ada Fass Moussa Ndoye loolu du combat loolu du ay combat du combat bu amateur yi di xaar Moussa Ndoye tey bi nga simmee ko ñu bare ci amateur yi xam nañ ni da ngaa war a mën a bëreeg ñi ci kaw da ngaa war a bëreeg ñi nga tollool da ngaa war a bëreeg ñi nga tollool dayoo te Thiatou Daouda Fall tey yaa ko sut dayoo yaa ko sut ci bëre yaa ko sut bi ci xeex yaa ko ëpp expérience ci làmb wane nga ko ba daan nga ko ñu ngi lay félicité bu baax di félicité waa Yarax gépp di leen wax ni loolu lu am solo la ñu ñëw ci Ada Fass Liss Ndiago mbokk yi ñoom ñaari xale lañ yoo xamante ni combat capital la Liss Ndiago xale nga Ada Fass xale la Ada Fass yaakaar naa ni Fass Gueule Tapée Colobane gépp bu ñu lay gunge di ànd ak yow ci biir làmb am na lu tax li tax na sélection bi gis nga ko Ada Fass wane nga sa bopp ci làmb mooy la tax combat bi mu taxawee ba tey Ada Fass dafa toog ci ruqam entraîné concentré wu
bëgg bis bi wane tamit bëgg gi nga xamante ni bëgg nga bis bi Ada Fass bis bi bëgg gi nga ko bëggoon ak fi nga ko teg ak ñi la ci say mbokk gunge moo tax tey bi nga ñëwee combat bi da nga teg lépp ci yoon say supporters dañoo soulagé wu puisque dañoo gis Ada bu am fraîcheur dañoo gis Ada bu indi état de forme bu mucc ayib mais dañoo gis Ada boo xamante ne tey mbër dëgg bi la ñu gis mbër dëgg bi la ñu gis. ma ngay dox ci ko am Ada Fass miy bëre ñu naan Ada Fass taxaw na jonn Ada Fass toppul ay entraînement respecté wul adversaire bi tey bëre bi lépp da nga koo teg ci yoon mbi ci wàllu mystique da ngaa teel a pare te teel a pare bi dafay dimbali ci digg géew nga teel a mën a soulager wu teel a mën a bëre Liss Ndiago ku la bëgg moo lay wax dëgg Liss Ndiago état bii nga indi tegoo ko fenn te ñu bëree bëri ci njabootu làmb ñu ngi la ko doon wax ngay wedd gis nga làmb saa su ne damay wax que ni gis nga ci digg géew kii indi état de forme bu baax kii indi état de forme bu baaxul ñu bëre borom état de forme bu baaxul bi daan ki baax loolu du dara ci làmb mbokk yi yéen ñëpp bu ngeen dégloo xam ni diggante Balla Gaye 2 bi muy bëreeg Yaxya Jóob Yékini état de forme bi Balla Gaye indi baaxul waaye jotewul ak dara dafa bëreeg Yaxya Jóob Yékini daan ko ci biir bëre daan ko jël bu rëy mais ñëpp xam nañ ni moment boobu Balla Gaye 2 état bi mu indi baaxul mais bu ñu koy critiquer ay supporters am duñ ko mën a dégg mais ci moment bi muy dem nag la état boobu di wane ay résultats yi nga xamante ne def na ko ci carrière Balla Gaye 2 état boobu bokk na ci li tax Balla Gaye 2 perte couronne bi état boobu bokk na ci li tax Balla Gaye 2 Eumeu Sène daan ko Liss Ndiago état bi nga indi woon nga ko sa diggante ak Lac Rose mu am lu feeñ. Sénégalais yi ñu bari gis ni dóor na mu daanu mais wane woo ci bëre parce que da nga am fort bi mooy dóor bi nga dóor Lac Rose mu daanu mais Liss Ndiago demal nga entraîné jiwaat nga xam ne xale nga xam ne sa génération kenn dàqu la bëre bi ngay bëre Ardo fii la bi nga jëlee tànk bi baat ak tontu nga ko def da nga jël tànk rek manuel ko li la ko may mooy entraînement bu baax li la ko may mooy am souplesse am rapidité am vivacité am explosif Liss Ndiago indi woo explosivité indi woo rapidité indi woo vivacité indi woo dara sa loxo yi rek nga yaakaaroon ci Ada Fass tey Ada Fass xam ni loxo yi rek nga yaakaar mu wàcc ñooxu la bàyyi sa loxo bi jóg rek mu daw jël la Liss Ndiago bu fekkoon mobile nga ci combat bi li la Ada Fass def bi nga rotation boo ko delloo di ngeen di jóg di ngeen di bëriwaat di ngeen di bëre bu rëy bëre bu rëy ngeen di bëre tey ñàkk nga combat bi waaye ñàkk bi nga ñàkk combat bi yëpp ci sa loxo la sosoo yaa ñëw ci sa combat yaa ñàkk sa combat kenn xañu la ko yow Liss Ndiago yow en personne yow yaa ñàkk sa combat li la ko ñàkk loolu rek xam nga ko bi ngay génn ci stade bi yaa ngi jooy ñi ànd ak yow ñu ngi jooy mais góorgóorlu waatal te xam ni war ngaa mën a am lu ne ci làmb ndax boo xoolee Ada Fass bi mu wàccee dox ci kaw Liss Ndiago armée gardam di dox ci kawam lentement bi mu ko cokkaasee daw jàpp ko xamoon ni yëpp askanu làmb ñëpp xamoon nañ ni Ada Fass ci tànk Liss Ndiago la jëm kon ñu ngi koy bégee bu baax a baax di ko wax ni na góorgóorluwaat bu baax moom Ada Fass di wax ne état bi nga indi mun na laa yóbbu fu ne Ada Fass suba am nga adversaire fii diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Siteu ku ci daanu mun ngaa bëreeg Ada Fass ku ci daan mun ngaa bëreeg Ada Fass Liss Ada Fass Siteu suba jaadu na Ada Fass Balla Gaye 2 suba fii jaadu na Modou Lo le roi des arènes ak Ada Fass jaadu na Ada Fass Sa Thiès jaadu na Ada Fass def na ay preuve am yéeg na ci kaw ndax def na ay combat examen yoo xamante ne perte na ko waaye relancé waat na mbokkam ci carrière yi mbokk yi suba fii dinañ fi ñëwaat am na nag loo xamante ne la presse ñu ngi koy déclaré jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy président Malick Ngom président barrière bi ñu defal tey baaxul teguwut fenn barrière bi de 1 bu ñu fa taxawee mu maas ñu barrière bi de 2 ñun ñi nga xamante ne dañoo yor suñu caméra barrière bi dafa suut de 3 bu ñuy bëre ji ñaari mbër yuy tuus xool leen mbokk yi ñun làmb mënul nekk pay-per-view ñu war a mën a jëli réaction ci tribune bi léegi kañ la leen làmb gëj a wan amateur bu ñëw ci tribune nga wane ko mbër mu ñëw ci tribune nga wane ko làmb kañ la ko gëj a wan dañuy ñëw rek ñu campé ñu ci benn ruq ne kenn du fi génn ñuy félicité bu baax Baye Ndiaye ndax ba ma ko woowee wax ak moom kàddu yi ma wax leer na wér na te dëggu na mooy man kat carte presse laa leen jox accréditation all accès am ngeen am droit jaar fu nekk ci làmb ji
buñ leen téewee nag ki leen téye kon da ngeen koy wax CNG bi ñoo leen téye CNG bi nag ki ñuy téye xam nañu ñu xam ko ndax yaakaar naa ne bi ñuy wax ak ki nga xamante ne mooy président Malick Ngom Kandji ñëw na taxaw expliquer que ni comme bu ko kenn saraxe bi amu ci waaye wax ji tamit il fallait que la presse bi ñun li ñu bëgg ñu def ko ndax ñun presse bi mënuñoo dooleel ay nit ba ngeen doon li ngeen doon ci biir làmb ngeen tourné jël presse bi def leen ay noon wala ngeen def leen ay xuloo waale ñun xuloowuñu ak kenn ñun dañuy ñëw mbër mi di tuus ñu dem jëli tuusu mbër mi pare duggaat ci suñuy mbir gis ku ñu war a mën a jëli ci tribune bi ñu dem jëli tribune bi suñu paree delluwaat ci suñuy mbir ñun nii la ñuy liggéeyee waaye ñëw taxaw jëlloo ñu làmb ñu basé wu ci làmb joo xamante ne làmb ji day daw ñu bàyyi ko ba 22h 23h ñuy doog a dugal làmb ji ana kon ñun lan la ñuy liggéey ñu ci bari dañuy yaakaar ni sax ñun que ni la presse liggéeyuñu te fekk ñu ngi liggéey suñu liggéey la ñuy gàntal kon loolu nag ñu ngi koy wax ki nga xamante ne mooy président Malick Ngom mu waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy membre CNG bi ñu xoolaat bu baax a baax a baax disposition bi ñu teg presse bi metti na ñun ay doomi jàmbur lañ dañuy ñëw di liggéey da ngay gis nit ñuy buntu xataale te ñu ñuy buntu xataal suñuy nawle lañu dañ ñuy dàq dañ ñuy toroxal dañ ñuy jànni te rien que defuñu leen dara sequñu ak ñoom dara lu dul dañuy ñëw di liggéey comme ñoom ni ñuy liggéeyee ñoom ñu jox ordre ñu jox leen ordre bi ñu leen jox ñu ko di ko dox ñun ànd nañu ci waaye nag nit ñu xoolaat bu baax a baax ni ñuy liggéeyee ak ñun mbokk yi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni suba mooy le 20 fii ci arène nationale ba tey Albourakh Events moo ñu fi woowaat mu nekk festival de la lutte sénégalaise grand combat bi dox ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Siteu caatu du mu tudd Serigne Ndiaye 2 dina fi laale ak ordinateur ak Doudou Sané combat spécial bi dina dox ci diggante Mbaye Guy gi ak ki nga xamante ne mooy Quench mbokk yi ñu leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xewu làmb jërë ngeen jëf jërëjëf.